Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. gis nga réew mi suñ ko bëggee soppi faw ñu waxante dëgg parce que man mënuma comprendre ñu tabax tey defar ci ay égo pour ndox mi mën cee jaar ay nit ñu tekkiwul dara jugee fële ñëw daal di jël égo yi dem jaayi ko feray ci ay prix dérisoire. benn internet moo ma interpellé ce matin ne ma Abou est-ce que yëg nga ni diggante Patte d'Oie ba Sansu jëm aéroport international Léopold Sédar Senghor daanaka égo yi fa nekk ferrailleurs yi jël nañ ko dem jaayi ko. ma ne ko moom mi ne ma waaw ci laa dagg sama yite daal di dem jël ci quelques vidéos reportage mu doon loo xam ne lu ñaawlu lu salte la. bu ngeen fàttewut dara fan yi ci ginnaaw président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye nee na nañ setal dëkk bi curé caniveau yi bu ko defee inondation bi mun ñoo may ñu jàmm. mais boo xoolee ñu dëkkee France Patte d'Oie bi yëpp day am période yoo xamante ni bu ndox mi bëree dañu am jafe-jafe parce que égout yi dafa fatt. xoolal lu ñaaw lii égout pour ndox la waaye du pour suuf du pour xeer yoo war a jël mën a jël fatt ko ci. gis nga sénégalais yi foog ngeen changer mentalité dafa am loo xam ne mënatul continuer te lii képp kuñ ci jàpp da ngay am problème moo tax raison pour laquelle maa ngi interpellé monsieur le ministre El Malick Ndiaye lii na ci jël ay dogal. bu yàggul dara pont buntu Pikine bi lañ démonté woon boulon yi ma filmer ko wane ko yàlla dimbali ñu taxaw ci dans les plus brefs délais. lii nag maa ngi ci interpellé waat encore une fois de plus te maa ngi ñaan le président de la République mu def ci ay mesures fortes ndax lii mënatul continuer nit ñi di liggéey ñii di yàq ñii di liggéey ñii di yàq loolu mënatul continuer il faut que sénégalais changer mentalité. trop c'est trop on est au 20e siècle dafa am loo xam ne